bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin bu dee laaj bi ci tege mbokk mi dafay leerlu nee na dafa bëgg a xam lan mooy atteb jullee néew. loolu tontu li mooy jullee néew ab atteem mooy fardu kifaaya la, mooy farata la joo xam ne ñenn rek ñoo koy def, bu ko ñenn ña defee mu wecci ñi ci des. ab jullit bu faatu daal mbokki jullit yu dajaloo taxawu ko rek nañ jàpp ne ñoom jullit ñëpp lañ ko defal. bu fekkee ne jullit ñëpp dañoo maase sàggane ab jullit bu faatu ba taxawuñ ko nag ñëpp maase am bàkkaar. kon li ñu tuddee fardu kifaaya la, mooy loo xam ne boo ko defee rek yóbbaale waa kër gépp. bu doon kërug njóobeen bu jeegu njóobeen bi toggee rek ñëpp xéewlu, kon su boobaa day mel ne kër ga alhamdulilah. waaye bu kenn toggut nag jafe-jafe am. bu dee jullee néew ginnaaw takkusaan dara néew ci, mën nañoo julli takkusaan ba noppi doo ko jullee néew bi, mën nañoo jullee néew bi doo ko julli takkusaan, kon ñaar yëpp dagan na. amaa nag ñooñu nga wax ne dañ naan nañ gaaw jullee néew bi bala ñoo julli takkusaan, ndax ginnaaw bu ñu jullee takkusaan naafila dëgërut. waaw naafila dëgërut, waaye jullee néew du naafila, wallahu aalamu. laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na fa mu dëkk dafa dend ak église bi. léeg-léeg nag chrétiens yi dañuy ñëw ci moom ne ko église bi fu mu toll, muy laaj ndax sañ na leen a tegtal. waaw sañ na leen a tegtal. bul fàtte ne jaamukaay yàlla yi nga xam ne mooy église yeeg yahudi yi jamono ja lislaam amee état nga xam ne lislaam mooy yilif dëkk bépp, du tee lislaam da leen di bàyyi ñu tabax seeni jaamukaay fa ñuy wax ne fa la ñuy jaamoo yàlla, seeni église ak seeni synagogue bu dee yahudi yi def naa noonu lañ koy wooyee. incha allah dem fa de lislaam amut ak ñoom benn problème, kon tegtal leen seen barab booba incha allah dara nekku ca, wallahu aalamu. léeg-léeg sax nit di la laaj te fekk ne jëmmi église bi taxu koo jóg. boo demee Dakar fa ñuy wax église ba parcelle, église ba maanaam ab xàmmekaay la rek. léeg-léeg nit danaan man parcelle laa dëkk ci église bi, fekk li mu bëgg a wax rek mooy fi église bi nekk nga xam ne booy laaj man ngaa laaj église bi fekk jëmmi église bi sax taxu laa jóg. waaye ak lu ci mën a am ka fa bëgg a dem ngir ab chrétien la jàpp ne fa la war a dem di def yaa ñuy def fuy église bi nga ne ko barab bale la, loolu dara néew ci, wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi leerlu ne lan mooy njaalo, ndax day dégg rek ñu bari ñu naan loolu moom njaaloo yam, loolu moom muy laaj nag lan mooy li nga xam ne bu ko nit ki defee ñu ne njaaloo na, wala iyaasu billah. njaalo day mooy góor ak jigéen ñoo xam ne xam nañ ne ab say duxul seen diggante, ñoom xam nañ ko, juumuñu jaawalewuñu, ñu daal di jote ci sawukaay comme ni jëkkër ak jabar di jotee, ñu sëyee noona. waaw bu fekkee dañoo nekk di fo, loolu di su ko jàppee njaalo. nekk di fóonanteeg raayanteeg yu ci aju, loolu di su ko, bu fekkee loolu rek ca la ñam def nañ bàkkaar, waaye loolu di su ko jàppee njaalo. njaalo daal moom mooy jëkkër li muy séq ak jabaram ba tax doom ji ca juddoo muy jëmmi sëy, sawukaay ci biir sawukaay. bu fekkee loolu séq nañ loola te bañ koy séq xam nañ ne ab sëy doxul seen diggante, loola la ñuy tuddee njaalo. lu bokkut ak loolu nag di su ko tuddee njaalo, wala bu ñu ko tuddee njaalo kon ci waxin rek la, waxin rek. waaw leneen luñ naan nag moom njaaloo yam loolu wérut. njaalo moom njaalo rek la, leneen nekk leneen, wallahu aalam. laaj bi tege mbokk mi leerlu ñaan yi ñuy defal way dawlu ñi di ko def ay 40 jours ak nangam. waaw loolu de moom aada la yuñ tàmm di ko def rek la, waaye bu dee ci lislaam moom amul ñaan gu mel noonu. lislaam moom xamut loolu, xamut néew bi bu faatoo bu amee benn fan ak ñetti fan ak juróom-ñaari fan ak ñeent fukki fan. lislaam moom amul dara lu mu jàngale ci loolu. li mu jàngale daal mooy bu xasee ba faatu rek nañ koy ñaanal heure bu ñu ko jekkoo rek ñaanal ko, waaye jëpp ci ay dat nag bis ba bu bis ba dellusee bu bis ba nangam lu mu ci mën a doon daal nit ñi ñooy organiser rek. bu dee loolu ñuy organiser nag dañ koo def rek ngir jàpp ne bis boobu moo leen gën a jubu, alhamdulillah. waaye li ñuy bañ daal mooy ñu jàpp ne loolu mu day sunna, wala boog daa aju ci lislaam, wala boog bis booba daa am lu ca nekk lu nekku ci yeneen bis ya, loolu daal la ñuy bañ. bu dee li mu wax nag na ndax ku faatu ndax ruugi dafay des wala nangam, loolu nag wax dëgg amuñ ci benn xam-xam, tey daanaka taxul mu am lu ñu jariñ ci suñu diine ji. ki xas ba faatu daal moom ñaanal ko moom mi faatu moo koy jariñ. ñun ñi fi ñuy dund mooy ñun ñu góorgóorlu te xam ne faatoo ngi ñëw. xam naa ruuga fa muy nekk ak ya ci aju dëgg la ay téere danañ ciy nekk di ci bind, waaye loolu beneen domaine la. ñun ma li ñu gën a yitteel rek mooy li ñu war, li ñu sant rek. fu ruuga mën a nekk daal
ndax day ñëwaat adduna ndax day def nangam yooyu yeneen détail la am solo rek mooy na ñaan yàlla mu texe ruu goo xam ne nag dafa texe loolu ci ay xéewal lay nekk ak fu mën a nekk ruugu texee di ci mbugal lay nekk am na ñu ne illiyin am na ñu ne sijjiin illiyin ñu ne ruu yi texee fa la ñu nekk ñu ne ca kaw la nekk sijjiin ñu ne ci suuf la nekk juróom-ñaari asmaan waaye daal yooyu yëpp yàlla moo xam wallahu aalam laaj bi tege mbokk mi di leerlu ne moom day dafa yor soxna soo xam ne daal soxna si lu mu ko digal lu ko def du julli du muur ay awara maanaam solo ni mu war a solo ak lu ci aju waaw moom day nit ab sëy ab contrat la boo xam ne day tabaxu ci jaamu borom bi subhanahu wa taala man ab sëy day dugg ci cadre jaamu yàlla bokkut ak nag ibaadaat yi dëgg-dëgg waaye da cay dugg waaye ànd ak nit ki te mënu leen a jëriñante ci wàllu yàlla lu dul daal yéen bànneexu àdduna dong moom daal di la togg ak ngay lekk ak ngeen ni bànneexu loolu dong la kooku moom amul njëriñ ci diine moom day jàpp ne wala boog njëriñ la bariwut nit ki daal soxna moom bu wóoree ne moom mënta julli moom kooku daal mënta àndal moom waaye nag na fekk nga jaar fa nga war a jaar ci digal ko yedd ko xamal ko lu baax nangam mu dee da nga ko war a wax ay waajuram nga wax leen ko ak yu mel noonu waaye ab jullit daal wax dëgg yàlla di ànd ak surtout di dëkk ak koo xam ne di tëdd ak moom ci benn lal mu lay togg di la jox di ngeen am doom te kooku du këppal yàlla jëxam bii loolu ëpp naa def dëkk ak ku mel noonu may sëñ Tuubaa dane ku mel noonu bokk ak moom aw ñam sax wóorut waaye nag teewut comme moom yàlla moo digle julli gi moo tax maslaa xool ba xam rek yàlla mën naa dogal mu génn ci maslaa gi nag ak yedd gi man ko bëri ay anam doo neex naa ko doo julli nangam man naa am daal bu yëkkatee ndox may la nga ne ko ku dul jullil yàlla kat sëñ Tuubaa da caa wax lu garaaw ne kooku moom daanaka matul mu lay defal dara kon nag du dara waaye daal baal ma dem naanal saa bopp rek yu mel noonu boo ko koy yàgg def dana dem ba kii bu demee ba caaxaan jeex nag mu lànk continuer noona taxal wax ne ko wax dëgg yàlla mënumaa dëkk ak koo xam ne du julli kon nag wax dëgg yàlla dinaa ci xalaat suñu diggante daal dinaa téye saa bopp ab diir xalaat su ma ci xalaatee nag te wax dëgg nga continuer nii man mënumaa dëkk ku dul jaamu yàlla ndax kat liñ séq damaa bëgg ba yomal xiyaamee su ma waaxoo dugg àjjana nga waaxu dugg àjjana ñu ànd dajawaat àjjana waaye nag nekk ci àdduna bànneexu boo dee jaar ne su ma dee jaar ne yàlla nañ ci yàlla musal ndax ku dul julli moom yàlla nañ ci yàlla musal gaa yi duggoon sawara bañ leen laajee boole nañ ko ca lam naku minal musallin moom lañ njëkk a wax loolu nag baaxut wallahu taala a'lamu sax waaye li war jëkkër nag mooy na koy digal waaw na koy digal wax dëgg yàlla jëkkër mu wërta digal soxnaam muy bañ loolu wërta am surtout lu mel nii ci lu baax loolu moom jaaduwut kon bu soloo na ko wax demal lii nga sol demal nga summi ko na ko ca forcé demal nga summi ko na ko moom daal na ca kii waaye wax dëgg su yor jigéen muy sol lu ko neex di sol yu bon yu ne mel na ko amul jëkkër loolu daal baaxut moom daal na jaar yoon wi nga bëgg te yoon wi nga bëgg mooy yoon wi sariyateur dëgg yàlla ku mënta topp yàlla kooku moom nit ko waru ko doy dara wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na moom day bëgg di jàng alquran dog bu am solo waaye làmmiñam daa gaawut kooku mbokk mi nañ koy wax ne ko alquran santaane wuñ ci làmmiñ wa gaaw kenn santaane wut li ngay jàng alquran faaw daa war a gaaw wala faaw rek daa war a bari déedéet liñ santaane kay mooy na jaar yoon sëñ Tuubaa nee na wa ayatun wahidatun tudubbirat fiha tafuuqu xadmatan minhu xalat jenn aaya joo jàngin wu jaar yoon moo ëpp doole kii far fere gaa wàcc kaamil moom waaw taf mu daal di wàcc kaamil ci njàng moo xam ne day far rek mu dem yoonam newu ci nee na benn aaya kon gis nga mbir mi nekkul ci ab gaawaay ak bariwaay mi ngi nekk ci qualité bi nekkul ci quantité bi waaw bis set dinaa jàng juróom dinaa jàng ñaar fukki isib bis mi nekkul foofu est-ce que bu fekkee mën ngaa jàng ñaar fukki isib yu sell jaar yoon kay loolu kay lu baax la maa jàng noonu rek mu dem loolu moo tax daal xoolal li nga man nga jàng ko njàng ma jaar yoon boo féexaatee nga jëlaat njàng ma jaar yoon kon kenn forcé lu ne la faaw da ngay jàng nangam wallahu a'lamu laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na aw jigéen a ngi nii daal ñoo xam ne dañ doon jullee ci bitim jàkka ji nga ne nekkuñ ci biir jàkka ji te it xëy na gisuñu mbooloo ma man daal dañ doon roy ci jumaa ji te xëy na nekkuñ ci biir jàkka ji loolu nag tontu woon naa ci waaw tontu woon naa ci mooy bëgg a nekk fee ba bëgg a ànd ak jàkka ji moom di sukkandiku ci ay rajo kooku mën ngaa am problème moom nag moom loolu rek moom la mbokk mi laajaat daanaka tontu woon naa ko waaw mooy nee na daal rajo yi coupé na waaye ñoom comme gisuñu imaam ña ngay dégg sax allahu akbar ya ndànk-ndànk
waaye imaam daal juum na te ñoom yëguñ ne imaam juum na seen julli daal di jaxasoo bu imaam taxawee ñoom ñu toog imaam fàttee taaya ñoom ñu toog di taaya bu imaam ne allahu akbar dem rukkoo ñu defe ne imaam daa jóg amuñ lu jekk-jekk imaam sëlmal ñooñu xam nga seenu julli dafa jaxasoo kon julli ñoom buñ noppee ba imaam sëlmalee daal bay boo rek ñu jóg xam ne seenu julli yàqu na ñu fayaat heure booy roy ci yu mel noonu nga xam ne moom wóorut heure bu julli nga jaxasoo nga xam ne yow xamutoo imaam a ngay def lee yaa ngi ca lee nga xam ne yow moom royatoo ko ci ñàkk xam tax la gën daal mooy dem ba ci biir jumaa ja wala nga sës ci jumaa ja di leen gis nga xam ne man bu fekkee rajo yi kiiwuti yaa ngi leen gis yaa ngi gis ña nekk ci ginnaaw buñ sëggee ñu sëgg nga mën leen a xam waaye da julli rek ci tàndale moom lii fii foofu rek lay mujj mooy yu mel nii te yu mel nii bu amee moom julli gi moom day yàqu wallahu aalam bu dee laaj bi tege mbokk mi di leerlu nee na ay mbokk ngi ni yoo xam ne seen waajur daa faatu ñoom nag benn néeg lañu ni ab néegu ndey nee na booba léegi miraasu ñee dañu dëkk fee ñee dëkk fee mu ne ñàkk miraas gi lu mu mën a jur li mën a jur bari na te boo wëttandikut yàlla ci yàlla musal waaye léegi mu tàmbalee feeñ waaw dañuy dem ba ci biir nag ay coow doo ko tàmbali am kër gi dañoo miraas kii naan damaa soxla saa wàll am ko waroon bokk ci miraas ba nag faatu ay doomam war a doon moom it ne saa baay saa wàllu baay ñoo ko moom daal ay problème yi adduna lay jur li mën a jur daal mooy ay problème yi adduna mbir daal ndax ñoom doom yi mën nañoo déggoo waaye ndax bu seeni doom ñëwee danañ déggoo ñoom niñ déggoo woon déedéet waaw da ngay gis ñu faatule ñu respecté seen taawu bàyyi lool ñoom doom ya waaye ñoom nag doom yi bu ku ca faatu bàyyi ay doom ndax ay doom moom danañ respecté seen bàyyi bu ndaw boobu waaw mën naa bañ a am moo tax daal la gën mooy jëfandikoo li yàlla santaane waaw yàlla daal wa man a'rada an dhikri am njàngaleem ku ko wan ginnaaw lu ci ëpp rek ci tooxi doon a ngay dugg kon daal miiraasoon ko lu ci nekk ñu xam ne lii ñoom diwa ko moom lii kii jënd ki bëgg a génn kër gi dem jënd feneen nangam wala boog ñu jaay ko kenn kooka nag bu bëggee wëlbati ko daana ñëw leen dëkk waaye ñu xam ne kër gi diwa ko moom daal mu leer amma bu ci ay buñ ko miiraas ndax ñun juboo nañu mën ngeen a juboo de waaye ku ca faatu bàyyi say njaboot keneen faatu bàyyi njaboot yooyu dem ba bari ku nekk naan saa wàll ci tooxi doon rek lay mujj wallahu a'lam laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa am jëkkër ji Mauritanie rek la nekk waaye jëkkër ji daal lànk ba ñu ñëw ci moom jabar ci na jëkkër ji daal day ñëw Sénégal dem ci ay mbokkam waaye du ñëw ci moom nee na moom jabar ci nag daal di mer daal di jëkkër ji soxlaatuma daraam ñu ne deeta waaye mu daa tàmbali moom duggaat ci ak labat maanaam daal tàmbali am keneen ku ñu bëgganteel loolu nag di lu kenn xamul moom loolu mbokk mi laaj soxna soosu ndax daa am diir bu mu war a toog sëy ba jeex de bu toogoon fukki at sëy ba jeexut ma nga fa caaxaan baaxut sëy bi du dañ koo takkoon parce que daa jekkoon jekk am dañ koo takkoon dañoo mbooloo ñu ñëw toog ñu takk ko waaw kon kay yow jabar ji bis boo demee ba gisoo sa bopp sa jëkkër ji ndax gis nga ne ñëwul ci yow nangam jaaral fañ jaaroon rek waaw jaaral fañ jaaroon yebalaata say mbokk nangam ñu wax sa jëkkër nangam ne ko yow kat dañ laa may jabar ñëwoo fii di foo nangam ñu tas sëy bi mu jeex ñu xam ne tas na waaye toog noonu jekki-jekki toog rek naan buñ toogee nangamaat dana tas déedéet boo toogoon fukki at defoo yenn jéego sëy ba wala ñaar fukki at sëy baa nga fa ab sëy du jekki-jekki tas ndax jékku doon jekk takku am na yoo xam boo xalaatee sa xel rek da nga koy xam da ngay dégg ñenn ñi naan waaw sëy bu toogee nangam rek sëy ba jeex na loolu waxi caaxaan rek la wérut waaw kon daal dañ koo takkoon ak buum boo ko xasee ba takk li fekk tekki woo ko du tekki boppam de waaw kon soxna si boo amee lu la neexut da nga koy lijjanti waaye lijjanti bi du dem di naan damay bëggante keneen yàlla di la bindal ay bàkkaar rek yow sa jëkkër tooñ na la ba nga war ci bëgg ci am ay bàkkaar ay daane yàlla ay bàkkaar yi njaaloo wala bàkkaar yi mooy yàlla geneen kon nag sa jëkkër ñëwul ci yow nangam loolu da nga koy lijjanti li ma waxoon rek nit ki doo am problème war koo lijjanti bàyyi ko fa dem di yokkaat problème bi loolu bi seet ma wax ko kon yaa ngi am problème am nga jëkkër ji ñëwul ci yow mooy benn problème bala ngaa dem naan damay bëggante keneen wala keneen di la takk mu nekk beneen njaaxum bu rëy nga jël ci nag daanu yàlla bu diis ànd ak nag sa jëkkër moom moo la tooñ li waral loolu mooy dañ laa tooñ te lijjanti woo tooñ gi kon nag bala ngaa dem di bëggante keneen yaa ngi am jëkkër dem naan damay bëggante ci wala keneen damay takk jigéen nu muy amee ñaari jëkkër waaw kon nag da ngay dem lijjanti lee sa jëkkër jële nga lijjanti ko ñu dox ca mu may la baat wala boog ñu jubóole leen ngeen continuer lu ci mën a am baax na waaye daal faaw da ngay lijjanti bee ba mu jeex nga ne nga idda wa sa idda ba idda ji jeex takk nga doog a sañ a keneen doog la sañ a bëgg waaye nekk jabari jàmbur sëy ba tasut nga naan su ma toogee nangami weer wala nangami at déedéet ab sëy moom dañ koo takk faaw dañ koy tas waaye toog noonu dong bu doon ñaar fukki at la tamit du tax sëy ba tas wallahu taala a'lamu sawaab te bàkkaar boo def sa bàkkaar bopp lay doon kenn du ko bindal sa jëkkër ndax yow la laaj bi tege mbokk mi laaj
booy julli rot yi ngay rot di sujjóot ak di rukon yooyu da ngaa war a kàbbar doog a sujjóot wala da ngaa war a sujjóot mu ne doog a kàbbar ban moo ci baax waaye biñ ci yëpp sax xëy na du yàq julli waaye liñ santaane mooy kàbbar bi day ànd ak jëf ji maanaam doo dem ba àgg ba sujjóot ba noppi doog a kàbbar doo taxaw kàbbar ba noppi doog a dem sujjóoti kon daa war a ànd waaw yow daal taxaw nga wax nga sami allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd booy rot ci kaw jóge di jëm sujjóot boobu rek allahu akbar foofu lay ànd allahu akbar demaale waaye doo taxaw daal di kàbbar ba noppi doo ko dem doo dem sujjóot ba noppi doo ko kàbbar nag imaam yi dañ ciy juum léeg-léeg mën naa nekk njuumte loo xam ne da leen rëcc léeg-léeg mën naa nekk ak ñàkk a xam ndax du imaam ju ne rek daa xam daa dégg diine fenn nag lañ la sante ne la moom da ngay taxaw ba noppi doo ko kàbbar mooy lan boo jullee ba am ñaari rakka taaye ba noppi kon dañuy bëgg nga jug ba taxaw jonn doo ko wax allahu akbar foofa rek la waaye fu dul foofu rek jëf ji daa war a ànd ak kàbbar bi wallahu a'lam mbokk mi laaj aw nag woo xam ne dafa nàmp ci weenu jigéen dafa nàmp soowam waaw loolu nag dara néew ci loolu du tee nag wa dagan dara nekku ci yenn ci borom xam-xam yi ne waaye buñ ko rey léegi nañ ko bàyyi rek ab ñetti fan ñenn ñi ne juróom-ñaari fan incha allah waaye daal loolu dara néew ci du tee moom nag wa dagan wallahu a'lam léeg-léeg ñu yónnee ay photo di la sonal naa la waaw nangam waaye yooyu moom teewul loola dagan wallahu a'lam bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu mooy laaj bu mujj bi nee na benn waaye ngi nii daal ñu ànd ak imaam di julli waaja di jottali xam na ab njóobeen la imaam toog di taaye ba mu yàgg mu jekki-jekki rek moom mi jottali ni asalaamaaleykum waaw njóobeen boobu dañ ko war a jàpp caw ka yar waaw jekki-jekki rek ni asalaamaaleykum xëy na daa juum wala daal yàllaa xam bu fekkee moom sëlmalam boobu moom moo ko tey te yaakaaruma dara jekk sëlmal gi moo ko tey waaye bu fekkee daal moo ko tey julleem day yàqu bu fekkee tëyu ko nag njuumte la waaw njuumte la loolu mënut a yàq julli waaye nag nee na la ca garaaw daal mooy ba mu sëlmalee mbooloo ma dañoo sëlmal nee na ñu toog ba ci kanam imaam doo ko sëlmal waaye nee na mbooloo ma ñoom dañoo bàyyi noona kon de seen julli yàqu na ñoom ñëpp waaw seen julli yàqu na bu ca dañoo bàyyi noona seen julli yàqu na ñoom ñëpp ndaxam njuumte ji sëlmal ma ne sa koo defar waaye ñoom defaruñ ko kon boo sëlmalee ngir defe ne imaam sëlmal la ñu la ndekete kat imaam sëlmal gut heure boo yëgee ne imaam sëlmal da ngay toogaat ba mu jekk na nga tooge woon toog ba mu jekk rek nga yéene duggaat ci julli gi waaw doog a sëlmal waaw doog a sëlmal boo sëlmalee ci njuum te fekk imaam sëlmalagut kooku da ngay duggaat ci julli gi rek defaraat ba jekk imaam bu sëlmalee nga doog a yéene sëlmal génn ci tarak dara du la war sujjóot du la war dara du la war ok dara du la war waaye nag mbooloo moom noonu ñu def moom njuumte la mooy jekk-jekk daal di bàyyi noonu kon ñoom ñoo njëkk a sëlmal imaam kon seen julli ñoom ñëpp day yàqu wallahu taala a'lamu sawaaba wa ilayhi almarji'u wal ma'ab hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in bokki lii moo fi dajaloon ci ay laaj lépp lu ci jub ci ndimbal sunu borom subhanahu wa taala lu ci manki wala mu nekk ci njuumte mate doomu aadama la in uridu illa al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah